أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده ورسوله كتابه الحكيم وبين فيه أحكام دينه القويم وأرشد به الناس إلى صراطه المستقيم والصلاة والسلام على سيد أنبيائه والمرسلين وإمام أشفيائه والمتقين سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطه المستقيم وعلى آله وأصحابه ينابع العلوم والحكم ورضي الله عن مولانا شيخ تيجاني الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراحين ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة نحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله أوله سلام وأوسطه رحمة وآخره بركة الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ni déglu gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla noo ngi delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ngi kañ di tagg sëriñ si nga xam ne mooy Cheikh Seydi Ahmed Attidiani radiyallahu taala anhu gannaaw loolu mbokk yi ni déglu yéen suñuy mbokk ci wàllu lislaam yéen suñuy mbokki gëm-gëm waaye suñuy mbokki pas-pas kenn ku ci ne ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox loxo fa tabarakallahu di la nuyu waaye di la màggal di la jox sa wàccuwaay comme ni ko yonent bi waxe wa anzilu naasa bi manazilihim fa tabarakallahu ki leen di nuyu seen mbokkale ci wàllu yàlla seen mbokkale ci wàllu lislaam muy Cheikh Seydi Samba Touré mbokk yi ñoo dellu siwaat ci sunu ñaareelu darsu ci daara ji ci li nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ak yéen muy AKHDARIYOU fa tabarakallahu doon ko lay taayal ndax nag bala ngay yenu da ngay téeñu kon dañ ko doon téeñal ñu yemoon nag ca la borom xam-xam ba waxoon di burhanu diin sahibul hidaya la mu waxoon ne fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku ñu ne ko lu tax mu ne huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassaku burhan diin dafa wax ni nee na ñaari yàq yu rëy yi gën a rëy ci diine mooy ñaar yi ñu ne ka ñaar yooyu mooy yan mooy borom xam-xam buy xotti xormay diine ki nga xam ne jàng na ba xam diine waaye dafa jël masala ya teg ca tànkam di jëfe nu ko neexe nee na kooku yàq gu rëy la ci diine ndax dana bëri ñu ko roy sànku ñu ne ko ak kan mu ne ki nga xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla waaye la muy jaamoo yàlla xamu ca dara xamul farata xamul sunna dara la xamul te foo ko fekk mu ngi yittewoo jaamu yàlla nee na kooku yàqkat bu rëy la ci diine ndax ku ko gis di ko roy ca la mu nekkee te fekk ne mu ngi lay réeral xanaa sax oto bala nga koy dawal day fekk nga xam code de la route boo ko mënuloo dawal oto kon tamit mënoo jaamu yàlla fa tabarakallahu te jànguloo moo tax loolu moo jaxase jamono bii ñu toll boroom xam-xam buy xotti xormay diine waaye ak jaahil boo xam ne dafay farlu ci jaamu yàlla te la muy jaamu yàlla xamu ca dara moo tax xale yi nga xam ne jamono bi ñoo sànku fa tabarakallah way jur woo gis nelawatul ndax yaakaar doomam dugg ci ay caaxaan yi nga xam ne moo sànk jeunesse bi lan moo waral loolu li ko waral mooy ca way juree la njëkke
te mooy kenn ku ci ne la sa diine digal boo ko defoon amaana sa njaboot dana mucc ndax yàlla lam la wax xale bi jàngal ko alquran moo xam yàlla xam yonent bi way jur wu ko defoon dara sa doom jooju kenn du ko mën a fëkk kenn du ko mën a fëkk ndax ku ko nar a fëkk fekk na xam na yàlla xam na yonent bi xam na fi muy teg tànkam waaye nag moo tax nga gis ci réew mi ñoo xam ne bari nan mbooloo xamuñu dara seetluñu fa tabarakallahu di def ay karama ak i zulmaaniya waaye ay xale yu bari riir topp leen jëriñu tuñu seen ndey waaye jëriñu tuñu seen baay jëriñu tuñu seen mbokk fa tabarakallahu loolu lépp li ko waral mooy ñàkk xam-xam yal nañu ci yàlla musal te sunu sëriñ Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu dafa wax ca nuuni yamba ni mu ne fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu du'fahu fi kulli xiinin imam Babacar Fall way woowu ci nuuni ya way bu am sens la ndax dañuy wax paaka ñaari boor waaye way la woo xam ne mën naa wax ne paaka juróom benni boor la sax ndax boo koy firi da nga naan fa muftaqirun Seydi Haaji Malik nee na ku ñàkk yunaadi muy yelwaan bi muftaqirin ku ñàkk ne moom yu daay fu doy dooleeku du'fahu ak ñàkkam fi kulli xiinin ci bépp jamono waaye fa muftaqirun ku xamul dara yunaadi muy wéeru bi muftaqirin ci ku xamul dara ne moom yu daay fu doy dooleeku du'fahu ak réeram fi kulli xiinin ci bépp jamono gumba guyu moom woomat moromu gumbam teen ba rek lañ jëm moo tax kon xale yi góorgóorlu leen ci xam-xam borom téere ba nee na xayaatul qalbi ilmun faxtanimhu wa mawtul qalbi jahlun fajtanibhu nee na xol li koy dundal mooy xam-xam kon faru leen ci waaye xol li koy rey mooy xam-xam nee na na ngeen maytu ñàkk xam-xam su ko defee Laxdari nag bii ñu bëgg a jàngale wax naa leen ne Cheikh Seydi Abdirahman moo ko taalif mu def ko ci ngiru imaamu Malik ala madhabil imaami Malik bun Anas radiyallahu anhu mu def ko ci ngiru imaamu Malik mi nga xam ne mooy doomi Anas ndax léeg-léeg ngeen gis ci téere yi Anas ibnu Malik ak Malik ibnu Anas waaye Malik ibnu Anas Malik imam Malik mi nga xam ne la ñu tënku ci ngiram moom ci boppam baayam moo tudd Anas waaye dafa am doom tuddewaat ko baayam moo tax léeg-léeg nga gis Malik ibnu Anas muy imaamu Malik di bolom mazhab bi waaye tamit léeg-léeg nga gis Anas ibnu Malik waaye nga xam ne doomam jala waaye imaamu Malik mii ñuy wax tey nga xam ni li ëpp doole ci boroomi xam-xam yu nekk Afrique soowu jant ñi ci ëpp xam-xam fa tabaarakallaahu gën a ràññeeku gën a fasaa ñëpp ñu ngi tënku ci ngiram moomu sunu sëriñ ba Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ca la tënku ñaka toppoon ca la ñu tënku Cheikh Omarul Fuutiyu ca la tënku waaye Seydi El Hadji Malick ca la tënku waaye ak ñeneen ñu dul ñoom ci Afrique soowu jant ñu ngi tënku ci ngiru imaamu Malik imaamu Malik mooy fóore ji nga xam ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana toog ci jàkkaam ja naan jamono ngi ñëw joo xam ni yàlla dana ma fi indil fóore joo xam ni lépp lu réeroon ci diine ji kooku dana ko leeral kooku boobu lay junjo imaamu Malik xoolal loolu la alaaji Malik radiyallahu anhu daan wax alaaji Abdou ca ba mu nekkee ndaw alaaji Abdou dafa nekkoon ku xiibon waaye léeg-léeg ndeysaan bu jigee papa ji Seydi Hadji Malick jël loxom bu tedde ba tekk ci boppam ba di raay naan cey sama xiibon bi bis bu màggee lépp lu naqari woon Malick ci diine ji ak ci tariqa bi ak ci mbokk gi dana ko saafara xoolal loolu la yonent bi doon junje imaamu Malik radiyallahu anhu ndax nag am na ngir yi bari nan waaye ngir yëpp danoo mujj seey ci ñeenti ngir muy mazhabu Malik ak mazhabu Safi'iyu waaye ak mazhabu Hanafiyu ak mazhabu Hanbal ñeenti ngir yi yeneen ngir yëpp ci la ñu seey moo tax ñeenti ngir yi daanaka moo fi am moo tax bu ngeen déggee yéen ñiy jàng bu ngeen déggee Maliki yuuna yi
mooy ñi nga xam ne ñoo aju ci Malik bun Anas nee nan Malik baayam bii di Anas sax am na ñu ne bokkoon na ci ñi jàppoon ci jaagu yonent bi bani robi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. imaamu Malik mu ngi juddu 93 ans ci gannaaw gàddaay yonent bi ba yonent bi jógee Màkka ba ñëw Medina ba mu am 93 ans ci la imaamu Malik ganee àddina waaye mu ngi faatu ci 176 maanaam ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téeméeri at ak juróom ñaar fukki at ak juróom benn gannaaw gàddaay gi ci la imaamu Malik faatu waaye bu ñu déggee saafiyuuna yi mooy ñi nga xam ne ñoo aju ci Muhammad bun Idris as-Saafi'iyu mooy imaamu Shaafi'iyu moomu imaamu Shaafi'iyu nekkoon na sërif ndax moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbokk lan ñu ngi daje ci maam bu ñuy wax Abdu Manaaf ñoom ñaar fa la ñu daje ci mbokk imaamu Shaafi'i boobu nag moom mi ngi judd ci atum téeméer ak juróom fukk ci gannaaw gàddaayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bu ñuy wax Palestine waaye tamit mi ngi faatoo dëkk bu ñuy wax Misra ci atum ñaari téeméer ak ñeent muy 204 ci la noppalu ci gannaaw gàddaayu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye waddu fi na fiiha ñu ngi ko suul ci Misra. boo déggee Hanbaliyuuna yi mooy ñi nga xam ne ñoo aju ci ngiru Ahmad bun Muhammad bun Hanbal ñoom ñoo aju ci moom Ahmad bun Muhammad bun Hanbal moom moomu boo koy xool mu ngi juddu ci atum téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent muy 164 ci gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bee ñuy wax Baghdad waaye gis nga mu ngi faatoo tamit Baghdad ci atum ñaari téeméer ak ñeent fukk ak benn dégg nga ci la faatu moom mi nga xam ne mooy Ahmad ibnu Hanbal yàlla na sunu borom bi subhanahu wa taala yokk seeni martaba yàlla xare leen àjjana ya gën a kowe te taas ñu ci seen barke ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. imaamu Malik wax naa la ko mooy imaam bi nga xam ne mooy imaamu daarul hijrati nabawiya maanaam ñi gàddaaye woon Màkka ñëw Medina imaamu Malik moo nekkoon seen imaam fa yonent bi daan toog ci jàkka ja di waaraate fa yonent bi daan toog ci jàkka ja ñu koy laaj muy tontu keneen wuutu ko fa gannaaw xulafaawul arbaa ku dul Malik moo fa ñëw toog naka yonent bi junje woon lépp lu réeroon ci sharia bi mu dali koy dajalewaat moo tax yàlla defaloon ko cër bu rëy nag mu nekk nitu yàlla bokk ci aarif yi ndax daana gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu nekk bu nekkee Medinatul Munawwara ci lu dul nelaw jàkkaarloo yonent bi di wax ak moom xam nga loolu boo dul aarif doo gis yonent bi yaqazatan moo tax daana wax ni maa raaytu laylatan fiha illa raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man imaamu Malik musuma fanaan mukk benn guddi ci Medinatul Munawwara ndere bu guddi googu jàkkaarloo naa ci ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen yonent bi tabarakallahu sharia bi mooy borom kon kii jàkkaarloog borom sharia bi nag lépp lu lënt ci sharia bi boo jàkkaarloog moom danga ko laaj fa tabarakallahu kookoy imaamu Malik ci ngiram la ñu tënku sunuy baay moo ci ñoom la ñu tënku waaye tamit sunuy sëriñ ci moom la ñu tënku fa tabarakallahu yàlla na yàlla fayal ñu Malik moo tax Cheikh Seydi Abdurrahman mi taalif Laxdariyu ci la tënku moo tax mu ne Laxdariyu bi maa ngi ko taalife ci ngiru imaamu Malik te mooy Malik yi nga xam ne moom la dajale Malik nag ci sahaaba yi ci xulafaalu arbaa mu ngi wékku nag ci Seydina Omar radiyallahu anhu Cheikh Seydi Abdurrahman nekk koo xam ne ku roy sunna la ni mu royee sunna mooy ni nga koy xamee mooy ibtada kitaabahu bil basmalati sharifati iqtidaan bil kitaabil azizi wa amalan bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtaru wa fi riwayati fa huwa aqta'u wa fi riwayati fa huwa ajzamu imaamu Malik mi nga xam ne ci la Cheikh Seydi Abdurrahman ngir mi ci lay taalife téere bi imaamu Malik moomu
fa tabarakallahu nga xam ne moom la Cheikh Seydi Abdourahman di roy ba jël téeréem bi taalife ko ci ngiram mi téeréem bi di Laxdari mu ngi ko tàmbalee turu yàlla bu mag turu yàlla wu sell wu kowe muy bismillahi rahmani rahim def na ko ngir roy alquranul karim ndax saar yi nga xam ne ñoo tàmbalee bismillahi rahmani rahim waaye def na ko ngir jëfe waxu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo ne kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtaru nee na bépp mbir moo xam ne ñu ngi koy tàmbali te mbir moomu ba nga koy tàmbali woo ko ci bismillahi rahmani rahim yonent bi nee na mbir moomu nee na aqta'u nee na lu ñuy dog la maanaam luy ñàkk barke lay doon waaye ajzamu lu ñuy kuuñal lay doon waaye fa tabarakallahu loolu day wane ne kon jullit bi lépp loo xam ne yaa ngi koy tàmbali te mu dagan sopp nañ ci yow nga wax bismillahi rahmani rahim turu yàlla moo tax téere fiq yi wax ni booy sol yére sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim booy summi sa yére sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim booy tëdd sa lal wala ngay toog baa ngay jóg di sol ay dàll sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim booy génn sa kër baa ngay duggaat ci kër gi sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim waaye boo dugg ci daaba ni ki oto wala ngay wàcc sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim ñu ne nag booy gëmmal aji dee di muur ay bëtam sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim waaye boo koy dugal ci bàmmeel sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim ñu ne booy sëy sax sopp nañ nga ne bismillahi rahmani rahim fa tabarakallahu ak yu baree bari lépp loo xam ne daal yaa ngi koy def ci gàttal te mu dagan sopp nañ nga wax bismillahi rahmani rahim waaye nag am na sette lekk dafa dagan rendi dagan na waaye booy lekk doo wax bismillahi rahmani rahim danga naan bismillahi rek yem ca xam nga lu tax bu la laajee Boubacar Ndong lu tax kuy lekk du wax bismillahi rahmani rahim day wax bismillahi rek yem ca la ngay tontu mooy danga naan kii lekk jël tibb bi dugal ko ci gémmañam di ko sàqami bëñi di mokkal tibb ba foofu yërmande yàlla amu fa ndax bu fa yërmande yàlla amoon kon bëñ du mokkal tibb boobule moo tax da nga yem ci rek ci bismillahi booy rendi danga naan bismillahi waaye bul àgg ci rahmani rahim bu la nee lu tax neel paaka bi nga xam ne yaa ngi ko jël di ko teg ci putug la ngay rendi di ko dawal deret ji di tuuru foofu yërmande yàlla amu fa ndax bu fa yërmande yàlla amoon paaka ba du dagg putug la ngay rendi kon da nga naan bismillahi rek yem ca xam naa am na ñu may laaj sax naan waa ku doon lekk fàttee wax bismillahi dem ba ca biir xelam dem ci ne moom ba muy tàmbalee lekk waxul bismillahi kooku lan mooy atem lan la war a def kooku li mu war a def danaan bismillahi awaluhu wa axiruhu loolu rek ngay wax boo waxee loolu mu ngi mel ni ba ngay tàmbali ci nga wax bismillahi ndax booy lekk waxoo bismillahi seytaane day ñëw bokk ak yow ñam wi ñam woowu nga dugal sa biir mu ngi yem ak ñam wi nga xam ne yaa ngi ko amee ci lu lewut feeg mu ngi sa biir reesagul sa xel mi ci mooy yàlla rek lay nekk fa tabarakallahu say cër day nagam ci jaamu yàlla da ngay tàyyel boo nee bismillahi nag booy lekk day mali karawaas goo caw saytaane saytaane day daw bu fële dali ne wapp nag mel ni xaj boobu boof di la xool booy lekk nag ba pare ya tuuru moom lay ñëw di ko for moo tax ñu bëgg bala ngay jóg fa ngay lekk ya tuuru nga dali koy for kon bismillahi rahmani rahim mu nekk loo xam ne lu rëy la ci yàlla waaye lu rëy la ci Seyduna Muhammad rëy ci aw xeetam moo tax jële nañ ci ku ñuy wax abi jaafar muhammad bun aliyun qaal bismillahi rahmani rahim miftaahu kullu kitaabin nee na bismillahi rahmani rahim mooy téere bépp mooy caabi bépp téere yàlla téere yi mu musa wàcc ci kaw suuf yëpp dinañ ci ñëw ci kanam nee na téere bu ci nekk rek caabi ja boo fa demee fekk fa bismillahi rahmani rahim kon doorewul rek ci alquranul karim moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna awala ma kataba alqalamu bismillahi rahmani rahim
fa iza katabtum kitaban faktubuha awwaluhu wa hiya miftahu kullu kitabin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xalima ji nga xam ne ci la yàlla binde mbindee fi xalima jooju ba ko yàlla yattee ba noppi nee na xalima jooju li mu njëkk a bind ci mbind mooy bismillahi rahmani rahim. moo tax yonent bi ne wax ni bu ngeen di bind leetar bu dagan bu ngeen di bind téere na ngeen ko doore ci bismillahi rahmani rahim ndax moom mooy caabi lépp lu mu mën a doon. moo tax lépp looy bind te mu dagan rek na nga ko doore bismillahi rahmani rahim. moo tax gis nga bismillahi rahmani rahim mu ngi njëkk a wàcce ci sunu maam Adama alayhi salaam. Adama yàlla da ko bind mook soxnaam Hawa dugal leen àjjana dali ne meññante yi nga xam ne ñoo nekk ci àjjana yépp dagal nal naa ko ci yéen lekk leen lu leen neex ba mu des garab gii di xuldi. waaye gis nga seytaane mën leen ba ñu laal garab ga. léeg-léeg nga dégg sax ñenn ñi ci firikat yi ñu naan Adama dafa lekk garab ga lekkul de. Adama Hawa moo lekk garab ga moo lekk ca garab ga wan looloo waral jigéen di gis règle. looloo waral jigéen di gis règle ba mu naxtaanee jëkkëram ci gàttal ba dagga ca doom ba dugal ko ci gémmañam ba nga xamee ne Adama sàq mi na ba nara wan ba mu ñëwee ca put ga la yàlla yebal Jibril ne ko xoj ko doom ba bu mu àgg ci biiram. loolu moo waral lii mooy donj bi nga xam ne boo téenee mooy lii fa lañ ko jëlee mooy donj boobu mooy garab ga Adama doon wan Jibril xoj ko fa lañ ko jëlee. bu fekkoon ne nag jàll na kon góor ñi dañuy gis régal comme jigéen ni muy gisee régal moo tax Adama fa tabaarakallaahu doom ba àggul ci biiram. moo tax kon Adama da doon bëgg a lekk garab ga waaye tamit tooñ na ndax innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. yonent bi nee na mbir yëpp mi ngi aju ci yéene comme yéene woon na lekk garab ga rek am na bàkkaar. mi ngi mel ni nga bëgg a mooy yàlla joxanteeg benn jigéen rendez-vous bëgg a mooy ak moom yàlla fa tabaarakallaahu jigéen ja fausé la xoolal am nga bàkkaarum njaaloo ndax moom nga defoon. boo bëggoon sàcc ci barab nga dem mujjul antu xoolal loola teewul am nga bàkkaar ndax sa ba nga yéene mooy da nga naroon a sàcc. kon daal bismillahi rahmaani rahim bi nga xamee ne Adama tooñ na yàlla nga xam ne yére ya mu soloon futteeku na garab gu mu daw làqu garab ga daw ko ba mu des fuddan moo tax fuddan barkeel moo tax ñu wax ne ku mu des ci sa yaram fa tabarakallahu boo ko deewaalee da nga dem àjjana. moo tax Seydina Ali radiyallahu anhu ku bëggoon fuddan la sikkimam ba daka daan fuddan mu xonq coy. ñu ne Adama nag ba mu tiitee xoolal ca la yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wàcce ci moom bismillahi rahmaani rahim muy sekkereem Adama di ko zikkar di ci jaamu yàlla ba yàlla jéggal ko. alquran nettali na ko fatalaqee Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. kon baat yooyu nee nañ bismillahi rahmaani rahim la yàlla jéggal ko. yàlla gannaaw ba mu jéggalee Adama yàlla yëkkati waat na bismillahi rahmaani rahim ba ci jamono yonent yàlla Nuux alayhi salaam. Nuux ak wooteem bu metti ba ña koy diingat ñàkk a topp néew lool ba muy ñaan yàlla mbugal leen yàlla bëgg leen a mbugal dali yattaloo gaal Nuux dali ne ko ñi la gëm jël leen teg leen ci biir gaal gi waaye nga teg gaal gi ci géej gi ñi dese ma mbugal leen. yonent yàlla Nuux ba mu yettee gaal gi jaaxle na léegi bi mu paree wax ko yàlla ne ko pare naa donte la yàlla moo ko gën a xam. yàlla ne ko def ci turu xulafaawul arba muy Ousmane Omar Alioune Aboubacar te boobu ñëwaguñu. moo tax gis nga ñi nga xam ne ñooy ñoom yi ngi koy xam na li may wax bari na koo ci dem gaalam fekk fa turu saxaaba yooyu le dafa am solo ci lépp luy daw muy bato wala gaal. gis nga bi nga xamee ne dara desul lu dul dawal ko nag yonente yàlla Nuux alayhi salaam jaaxle ci duusu géej gi ni muy tëbee. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dali ne ko yow Nuux ne ko dali jox ko secret bismillahi rahmaani rahim muy mbóot mi ne ko lii mooy dawal gaal gi moo koy taxawal. dégg nga fa talaaha wa huwa fi safinati fastawat alal juudi mu dali yemale li nga xam ne moom moo di duusiya. moo tax wa qaala Nuux dali ne
ay nitam irkabu fiha bismillahi mujriha wa murshiha mu ne leen jéeg leen ci gaal gi inna rabbi la ghafuru rahim dégg nga bi nga xamee ne nit ña yéeg nañu waaye su gaal ga naree taxaw bu duusiya fa tabarakallahu nar a këpp gaal gi Nuux bismillahi rahmaani rahim lay wax gaal ga di yéeg ci duus yoo xam ne mu ngi tolli ay montagne ba yàlla muccal Nuux ak ñamun yeboon ci gaal gi mucc googu Nuux mucc ak i nitam mu ngi ko amee ci barke bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba yonente yàlla Nuux muccee yàlla yëkkati waat bismillahi rahmaani rahim ba ci jamono yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam Ibrahima yàlla jëlaat bismillahi rahmaani rahim dénk ko muy sekkereem muy mbootam xoolal Ibrahima ci gàttal dëkkam ba daan jaamu ay xërëm bi nga xamee ne waa dëkk bi am nañ feet bu ñuy def ci biir àll bi ndax at mu ne dafa am dex goo xam ne dañ koy feetal di ko jaamu dañuy jël jànq bu gën a rafet ci gox bi ñu dali koy solal dugal ko ci dex gi yoole ko dex gi mu dali dee noonu di tëgg ka fecc ka naan sàngara Ibrahima bàyyi leen ba ñu dem ci àll ba ca la dali daaneel seen xërëm yi dammate seen yàlla yooyu ñu daan jaamu ba nu ñëwee nag Namruus buur bi dali nag ne kan moo desoon ci dëkk bi am ñu ne ko xanaa Ibrahima ñu ne ko ñu ne moom rek moo war a yàq sunu yàlla yi ndax moom moo leen di diingat ñu jàpp Ibrahima dali koy laaj mu ne leen fekk ba mu tojatee yàlla yi ba mu des yàlla bi gën a mag dafa jël sémmañ wu ndaw wa dali koy lonkal yàlla ba waaye bañ koy laaj mu ne leen laaj leen seen yàlla ji kan moo def yàlla yi ndaw yi nii di leen dammate yéefare dali ne ko moo yàlla ji nan lay waxe Ibrahima dali ne leen foofu ngeen war a amee xel nag ne lii du leen jëriñ du leen lor koo xam ne mu ngi ne mëng ne sëmm fi mu ne sëmm kon foofu ngeen war a xamee ne kii du leen jëriñ du leen lor waaye gis nga ci bi mu waxee loolu ñu xam ne kon moo dammate yàlla yi Namruus ci la jële junniy taxankat ñu dugg ci àll bi di taxan sayu matt yu rëy mu nekk junniy sayu matt ñu gas benn leeñ bu rëy bu ñu waxee leeñ mooy pax yu rëy yooyu le dégg nga ñu dugal fa matt ma ñu daldi koy xamba ñetti weer ñu koy xamb fa tabaarakallaahu ñu koy xamba ba jël Ibrahima daldi ko cay sànni waaye Ibrahima ban ko waree sànni yàlla daldi koy roof secret bismillahi rahmaani rahim mu daldi ne bismillahi rahmaani rahim bañ ko sànnee ci biir sawara wa ba sawara wa fay ñu yaakaar ne lakk na ba xëm ba nu ñëwee gis Ibrahima di daagu ci kaw sawara wa fekk yàlla mu ngi ne sawara wa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim kon mbokk yi ni déglu ci ànd ak ñun ci wàllu njàngaleem daara ji ba tey fa tabarakallahu teg leen foofu seen baaraam insha allahu taala bu ñu ñëwee ci ñetteelu darsu bi insha allahu taala ñu dem ak yéen ba fu nu mën a yem kon ki leen doon defal waxtaan bi seen mbokk la ci wàllu yàlla seen mbokk la ci wàllu lislaam di jaamu fi yàlla bu doye di ci yàlla muy Sëriñ Samba Touré wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu